Dakar Demzik à féliciter son Excellence le Président Macky Sall. Ce que vous voyez aujourd'hui, ce n'est qu'une application littérale de sa vision du désenclavement. Lorsqu'il cherchait les destinées de ce pays, il avait dit que le Sénégal ne se limitait pas à Dakar. Il l'a montré en sillonnant le pays et aujourd'hui, dans le projet Sénégal Demdik, réalisé depuis le 1er février 2017, Podor a également sa part. Et Podor fait partie intégrante du Sénégal. Je le rappelle à tous ses détracteurs. Je le rappelle à ceux qui ne connaissent pas les contours du Sénégal. C'est la raison pour laquelle, pour mettre fin aux accidents, trop d'accidents au Sénégal, avec la vétusté du parc automobile, le président a appelé au renouvellement du parc partout. D'abord de Dakar vers l'intérieur du pays, mais aujourd'hui, il faut que les régions soient interconnectées entre elles. Et nous demandons d'appliquer cette vision du désenclavement. C'est la raison pour laquelle tous ces nouveaux bus qui ont été acquis et reçus sont destinés au transport interurbain, pas urbain. Le may def population bi li ñoo ko moom. Je pense que le représentant du maire léegi wax na lu leer. Bis yi foo dem ci Sénégal région bu nekk daañ ci jox tur boo xam ni day refléter fu mu nekk bu tuddee nag Fouta Yangarta muy Fouta Dem Dikk ñu ni tur boobu da leen di gêner ñenn ñi parce que seen xel dépassé wul buntu kër gi dama ne ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee da nga gis lu baax indi ko sa réew. Dinaa dem Ziguinchor joxal leen ligne boobu di jógee Ziguinchor dem Kabis Kering 70 kilomètres jógee Ziguinchor dem Sédhiou 30 kilomètres jógee Ziguinchor dem Kolda 163 kilomètres bind ci Casa dem dégg en Joola ba ma seet la ñuy wax. Loolu président di def te ñu ngi koy remercier bu baax a baax mu jël doomu Podor dénk ko dem ak dikk bi Sénégal juróom benni at du ñaari at benn DG deful ñaari at foofu maa ngi koy féliciter di ko remercier ci confiance boobu mu koy renouveler chaque année. Man liggéey moom fii di lii ñu indi nii jóge Aéré Lao dem Richard Toll parce que am na yoo xam ne boo ko gisee ci yoon bi sa yaram day daw jigéen ñi yéeg ci ay oto yoo xam ne ay bant la wopp yaaw pour éviter yenn yi wala limiter ko diñ ci war a jóg. Man nag buñ ma joxee dem ak dikk Sénégal damay béy sama waar def li ma war a def.